mbokk yi topp les talibé Sonko TV dalati leen nag jàmm ci xibaar mu mel ne rek jamono ji nag mbir ma ngay bëgg a leer mu di rek ay sambabo yoo xam ne rek moom la ñu gisoon rek ñuy taal fi nga xam ne rek moo di ca siège bu maanaam taxaw wàllu Sénégal bi nga xam ne kii di Khalifa Ababacar Sall moo ko daal di jiite foofee nag ca diwaanu Ndakaaru ni ki démb ci guddi vers 4 heures du matin. mu mel rek dañoo nemmeeku ay sambabo yoo xam ne rek dañ faa demoon taal ko nag waaye nag waa sapeur ba nu yëgee lu ni mel nag dañoo daal di yebal seen convoi rek ñu daal di dem rek taxaw ca lu ni mel nag ba mu daal di antu jamono ji nag mu nekk mbir mu doy waar mu mel ni rek ñooñee def ñaawteefe moom ngeen gis ci image yi noonu ne mu mel ni rek caméra de surveillance rek daf leen a daal di jël ñuy sànni ay xeer booleeg di sànni ay tàkk-tàkk ci biir mu nekk nag loo xam ne jamono ji lay question ba nag mooy yan sambabo ñoo war a def lii nag jamono ji nag ci réew mi di Sénégal. mu mel ni rek daal jamono ji dañoo nemmeeku rek ñuy sànni ay xeer ca biir waaye itam doyu leen ñuy sànni ay li nga xam ne moo di tàkk-tàkk foofee nag ba nga xam ne rek moo di ca siège bu taxaw wàllu Sénégal bi nga xam ne ki la di Khalifa Ababacar Sall moo ko daal di jiite daal ni ki démb ci guddi vers 4 heures du matin daal ñu nemmeeku rek mbir mu doy war moo xam ne daal jàpp naa ne nag politique jëru ko benn yoon ndax kat jamono ji politique war naa dépassé di taal ak yu ni mel. jamono ji nag ñi la di waa police nationale ñi ngay amal seen ëpp liggéey ca mbir ma ba xam rek lan moo waral lu ni mel waaye itam ñan ñoo def wilee ñaawteef loole daal lépp rek police moo ngi koy daal di topp rek ginnaaw bi leen caméra de surveillance daal di jàppee ñoom ñi leen nag ñuy sànni xeer mu mel ni rek jamono ji nag tegaguñ kenn loxo jamono ji nag waaye nag ñi la di police nationale ña ngay amal rek li nga xam ne moo di seen ëpp l'enquête jëm ca mbir ma ndax kat mi ngi bëgg a ëppi loxo politique rek jërul di taal waaye itam ngay yàq wala itam ngeen xaañanteek reyante loolee lépp man politique jëru ko benn yoon ba tax na rek kon sambabo yi nga xam ne rek ñoom ñoo def wi la ñaawteef ña nga leen di topp lu ci am rek ñu dal leen koy jukkil ñi ngi leen di ñaan ngeen di abonné di aimer di bës cloche de notification jërë ngeen jëf